yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di ko ak yéen ci xibaaru météo yi di ñuy gën a tàmbali ci xibaaru météo di ci gën a fees mooy poussière boo xam ne commencé nañ ko am depuis démb loolu mi ngi ne fekk ba ëllëg incha allah poussière boo xam ne ci bët gànnaar réew mi ak digg réew mi la am daal di wàlli commencé wàlli ndànk ci biir géej gi loolu nag ànd naag tàngoor boo xam am na ci digg réew mi mais nag bu ñu xamee ci bët waaxi Ndakaaru yi ak côté région de Dakar jàpp tuuti côté Ndar jël ci côté géej gi foofu nag tàngooru bëccëg bi du demee noonu par rapport ak digg réew mi ñu xool na nataal niir yi ci Afrique sowu jant nu muy demee ay niir am nañ ko mais ay niir yu xaw yem nañu am niir yoo xam mi ngi jógee ci géej gi laal tuuti ci digg réew mi ak asamaan soo xam dina leer bu baax loolu nag ànd ak ngelaw loo xam ngelaw li nga xam day indi feex mi ngi fi ba tey mais ngelaw la dugg ci réew mi bu baax côté diggante Ndar ak Ndakaaru lay gën a fesee tey ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngooru guddi gi maanaam sax laay wax parce que digg réew mi tàngoor daanaka moo fa am mais nag bu ñu xoolee ci côté bët gànnaar bi diggante Mbuur Thiès ba jàpp tuuti ci côté Ndar ak côté Dakar foofu na xaw a sedd tàngaay bi maanaam guddi gi dina xaw a feex tuuti li ci des yëpp ñaar fukki degré ak lu tegal la ñuy am maanaam boo xoolee digg réew mi bët saalum réew mi sax lañuy tàmbalee ñaar fukki degré benn lay am ci guddi gi ñaar fukki degré ñett ñu am ko fële ca diggante Sédhiou ak Kolda bu ñu nee ba ci côté Podor tam ñaar fukki degré ñett lay am ñaar fukki degré ñaar ñu am ko ci digg réew mi diggante Kaolack Kaffrine Linguère ba côté Diourbel bu ñu demee ba ci penku bi tamit fu mu mel ni Matam ñaar fukki degré ak ñeent lay am ñaar fukki degré ñett ñu am ko fële ca Bakel ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko Tambacounda mais raw gàddu ci guddi gi nañ ko am Kédougou mu am ñaar fukki degré ak juróom ñett wala xoolee Kédougou sax ni muy am tàngaar mi nga xam dañ ko am ci guddi gi mooy gën a yées ni ñuy am ci Ndakaaru ci bëccëg gi bëccëg googu sax ñu xool ko nu mu demee ci bëccëg gi maanaam tàngaaru nu muy demee bëccëg gi bu ñu xoolee diggante Mbuur Thiès ba côté Ndakaaru foofu tàngoor du fees noonu Ndakaaru sax na am ñaar fukki degré juróom benn rek ñu dem fanweeri degré rek juróom-ñett ñu am ko juróom-ñaar ñu am ko fële ci Thiès ak fanweeri degré juróom-ñeent ñu am ko Mbuur mais bu ñu demee ba ci digg réew mi nag foofu tàngoor bu fees lañuy am maanaam gox-goxaan yu bëri nañu am ñeent fukki degré ak lu tegal tàngoor bu tar maanaam lu mel ni Sédhiou nañu am ñeent fukki degré ak benn ñeent fukki degré ñu am ko ci gox-goxaan yu mel ni Kaolack ak Fatick ñeent fukki degré ñaar ñu am ko diggante Louga Diourbel am ñeent fukki degré ñett mais raw gàddu gi nañ ko am Kaffrine foo Kaffrine na am ñeent fukki degré ñeent Bakel tamit na am ñeent fukki degré ñeent fukki degré ñett ñu am ko fële ci Matam bu ñu demee ba ci côté penku bi Tambacounda na am ñeent fukki degré Kédougou am ñeent fukki degré ak ñett ak asamaan soo xam par yenn saay mu niis par yenn saay sax jant bi daan fenk bu baax donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngoor bu fes lañu am surtout ci digg réew mi tàngoor boo xam ne dina tàmbali ci bëccëg bi boo xale ba ci waaxu Ndakaaru nag foofu mooy xaw a feex parce que na am ñaar fukki degré juróom benn li ci des yëpp tàngaar bu fes lañuy am mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey jii leen dig daje ba suba ak jàmm mais bu leen fàtte dem suñu site yi mel ni YouTube ak Twitter ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam